mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers Sénégal Info Saliya Vision ak suñu xalaat TV gannaaw dama leen safoo ndamoo leen tiitaroo leen maa ngi leen di kontaane mais ni leen koy toppatalee ci làmb à chaque fois rek moo ñu indiwaat fii toog ak ki nga xamante ne mooy doomu Pikine bi su ma nee doomu Pikine bi seen xel dina dem ci champion yu bari ndax Pikine dafa jur champion yu bari mais tey Naaru Sokaas laa seet si mu am digganteem ki nga xam ne mooy Siteu bu Ngor di Petit Production woo ñu le 18 fële ci arène nationale ñu war a waxtaanee rek li nga xam ne mooy wàccaayu làmb ji ak fu mbër toll ak adversaire am mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw baad auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim ginnaaw bi ñu sante yàlla bu baax a baax julli si yonent bi gërëm suñu waajur te di leen ñaanal fi ñu nekk tëdd fa yal na yàlla jégal leen yërëm leen xare leen àjjana firdawsi ak bépp way dawlu yal leen yàlla boole jégal di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi xam nga suñu borom defal leen jàmm sàmm leen aar leen ba ñu génn fa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci jiital suñu président Ousmane Sonko dal na ko yàlla defal jàmm fi mu nekk moom ak ñu fa nekkal ñëpp barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñi tawat ñi nekk ci hôpitaux yi ak ñi nga xamante ne nii tamit ñu nekk ci biir kër yi yal na yàlla saafara damay leen wér yal na yàlla defal ñu jàmm sàmm ñu aar ñu te def ci poos yi dara ci barke yonent bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aïcha gannaaw bu ñu nuyoo am mbokki internet yi ba pare damay dugg see si sa leader politique boobu nga tudd muy Ousmane Sonko ñu jëm ci li nga xamante ne mooy élection présidentielle yi ak réew mi ni mu joxe soowee ak réew mi ni mu demee pourquoi sa leader. waaw yàlla moom mooy def nit gis nit am ci moom yëg-yëg te loolu la yàlla dogal sama diggante ak moom dama am ci moom yëg-yëg boo xamante ne nii maanaam damaa jàpp ni li nga xamante ne nii moo nekk ci man maanaam li nga xamante ni moom laa yàgg wër dama ko gis ci moom daal xam nga ba tax ma am confiance boobu ci moom di ko topp nag saa su ne xam nga di ko ñaanal boobu di ko ñaanalaat bu baax a baax a baax a baax a baax fi mu nekk yàlla defal ko fa jàmm et puis li mu bëgg yàlla na ko suñu borom mottalil ci barke yonent bi te jàpp naa ni bis bu motee incha allahu rabbi Sénégal dinañ gis benn xar kanam ci suñu taw. yëg-yëg boobu yóbbu leen si à ce que ngeen opté Ousmane Sonko est-ce que yëg-yëg bi ànd na ak li nga xamante ni moom la Sénégalais yi bëgg. waaw mais boo xoolee xam ni loolu la Sénégalais yi bëgg parce que instant bii nii xam nga ku sañoon nit ku nekk boo sañoon sa réew ngay toog doo génn doo dem fenn xam nga te am na fi liñ soxla ci biti yëpp am na fi peut-être mën na am loxo yee dese waaw niñ ko bëggee maanaam ñu ko war a toppatool ci kaw peut-être mën na am foofu la amee faay mais li ñuy daw di wuti yëpp am na fii Sénégal waaw xel maa ngi fii xam nga ay maanaam jeunes yu ko mën a liggéey ñu ngi fi borom bopp yaa ngi fi lépp a ngi fi xam nga li des moom mooy xam nga maanaam jubal dëggal kese. bis bu amee jubal dëggal rek lépp leer incha allah ci kàttanu yàlla te am nañu yaakaar ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla bu yàlla tas yaakaar boobu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. suñu amee dëggal jubal lépp dina baax mais fan la tagee fan la leerul fan la dëggu amul fan la jubul amul. waaw mais moo xam nga am na loo xamante ni moom kenn du ko maanaam tey jii bu ñu waxee paix rek am na deux xamal mu lay se bu ñu waxee naar nii nga doxee nii waroo koo doxee nii nga war a doxee. peut-être mën na am naar nekkul ci yoon bi mu war a nekk parce que dëkk pour mu jub ci commencement bi lay ko ci kaw lay commencer loo gis ci àdduna nag pour mu def nii ci kaw lay commencer tey jii man su ma yoree suma kër ma bëgg samay njaboot yëpp tegu ci yoonu siraatal mustaqim saa yu ñu xëyee di julli seen waxtu julli bu jotee ñu koy def seen waxtu jàng bu jotee ñu koy def seen li ñu war a def ñu koy def man maay njëkk tegu ci yoon bi xam nga ci loolu la ñuy gis pour mën a tegu ci yoon bi foofu lañ toll waaw. sénégalais moom sénégalais la rek xam nga mais lépp mi ngi nekk ci li ma waxoon rek xam nga bi àdduna sosoo ba léegi nag noonu la mel am na ñoo xamante ni moom ay nit ñu dëggu lañu am na ñoo xamante ni moom noonu la leen yàlla noonu la ñu mooñee seen bopp lu mën noonu la leen yàlla bindee parce que yàlla bindul lu bon yàlla lu baax rek la bind daa bind lépp mu weex tàll lépp baax lépp lu taas rek ci ñun la waaw. place de Ousmane Sonko Diomaye. Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye bu ma waxee Sonko rek Diomaye laa wax kese. kon yéen d'accord ngeen ci Diomaye. waaye lu mu ko bu ko waxul moom bu waxul woon dara wax ñu benn si ndax wala benn muus ñu topp si ndax boobu muus bi parce que xam nañ ni du ñu joxoñ lu bon lim ñu joxoñ xam nañ ko bu moom lim ñu joxoñ sax avant mu ñu koy joxoñ ñun xam nañ ko.
waaw ñun xam nañ li si Sonko moo nekk ci Diomaye li si Diomaye moo nekk ci Sonko ñun xam nañ loolu. gëm ngeen ni à la tête de la présidence Diomaye mën na dem ak sénégalais yi. déggoo li ma la wax xanaa Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye salaamaaleykum jeex na 6-9 la boo ci def nii mu nekk morom ba. non choix sénégalais yi aussi si Diomaye bi takk na suuf. non amul choix sénégalais si Diomaye déggoo li ma la wax xanaa dafa am maître du jeu dafa am koo xamante ni mooy maître du jeu waaw maître du jeu bi moo naan lii la ñun xam nañ ni li mu wax nii lii la. mais affaire de maître du jeu nee nañ moo tax Sénégal jaxasoo. Macky Sall dafa maître du jeu derrière. Sonko bu ñëwee nekk maître du jeu est-ce que Sénégal du gën a jaxasoo. ban jaxasoo du ci am jaxasoo du ci am gis nga yàlla maanaam buy defar day mel na ku yàq maa la ko wax yàlla buy defar day mel na ku yàq garab buy dooni guy ëllëg law bi du ko gis ba koy gor déedéet te pexe noonu yi moom bu juboon xam naa ni tey ji moom leneen la ñuy wax mais du lii mais pexe bi du jub parce que moo fi ne mooy dogal yàlla noppi na. est-ce que yaakaar nga élection présidentielle yi sedd comme niñ ko souhaité. moo yow mooy gën a sedd lu ñu génn ci frigo moo jàmm rek la Sénégal de am. parce que il paraît que côté bee moo ëppoon xadar mais léegi côté Sonko moo ëpp xadar nga yaakaar ne est-ce que affaire bi dina sedd. c'est que affaire bi xam nga mooy lan affaire bi amul ay sedd ak ay kiiw ak affaire yooyu xam nga affaire lan la gars yi ku nekk na nga jëli sa carte xam nga denc ko ba mu naaj jotee nga jël sa carte dem def moo ñun nekkuñu loolu parce que xam nga waaye ñaara mën kenn waaye te ñett du bëre noonu la demee ñaara mën kenn te ñett du bëre affaire yi leer na bu yàgg man bu doon maa ñoom sax du ma nekk fii di def ay kii di yàq xaalis di def ay di dem ak di jël ay waa campagne ak genre affaire yooyu campagne nañ ba noppi campagne nañ depuis 2016 maa la ko wax waxuma la 19 de 16 lañ campagne noonu la demee yal na yàlla mottali parce que ñun maanaam Sénégal dafa war a bokk ci xar kanamu réew yu ñuy xool Sénégal daf ci war a bokk ngala nag loolu bu amee ñun Sénégalais yi ñu gën a defaraat suñuy jukko gën a defaraat suñuy toogaay xam ni maanaam oto kenn du ko pousser boo bëggee mu dem ci kanam doo ko pousser kanam ginnaaw ngay taxaw di ko pousse kon ñun ñoo war a pousse defaraat suñu toogin defar suñu nekkin defar suñu xol yi surtout defar suñu xol yi ku ñu gis yéene ko jàmm li ñu yéene suñu bopp nañ ko yéene ku ñu dénk nga jubal bu loolu bu amoon rek kon alhamdulilah jàmm rek ngay am waaw mais parfois ndeysaan Sénégal da ngay bëgg ñëw jubal am ñu nekk ci ginnaaw di ko kii mais nag xam nga après man chaque jour rek dama naan maître du jeu bi la parce que tey jii bu fekkee ni comme ni ko sama mbokku mbër bi di waxee Tafa Mbër ko tey jii su ma joxee dépense sama kër wàcc sama doom yi ñëw papa añu ñëw ndekki wax dëgg yàlla su ma dee nit laa war naa laaj sama soxna fan la dugal dépense bi noonu la demee loolu dafa war di am nañuy laaj gars yi fan lañ li ma la joxoon fan nga ko dugal lan nga ko def ak lan kese teg nga ko ci yoon ñu teg la ci yoon tegoo ko ci yoon ñu teg la ci fi la war a teg waaw ba pare nag ñu jël suñu li nga xamante ni moo gën a ngand ci ñun te li nga xamante ni du ma ne la ci ñun sax àdduna laax loolu moo ci gën a ngand lu baax lu ne moo ko baaxal lu yàq lu ne moom moo ko yàqal justice bu baax dëggal parce que loolu moo waral suñu wàcc ci suñu maanaam wàccu doomu aadama ci kaw suuf liy defar nit ki àddunaam ak àllaaxiraam moom mooy dëggal justice bu baax buñ ko amee rek après nice yal nañu yàlla defal jàmm yal na yàlla defal jàmm Sénégal parce que ñun fii lañu am ñun demuñu fenn Sénégal lañu am bu neexee fii la ñuy toog bu naqadee fii la ñuy toog suñu lépp fii la nekk noonu la demee. pour dem fan. yaa idda la ak Diomaye mii. da ngay xaar résultat Diomaye non yow bàyyi na ma ay résultat ngay xaar. du ma dem fenn fii laay toog man gëm naa ni Sénégal bu nekkee ci ay loxo. Sénégalais dootul génn di dem fenn man gëm naa loolu parce que yàlla may nañu ko am nañ géej am nañ dex am nañ ban am nañ lépp macha allah suñu borom am nañ naaj am nañ ker lépp suñu borom jox nañu ko
mais nag wax dëgg yàlla ñun ñoo ci des nag bul sonn yàlla li mu war a def ci yow def na ko ci yow bu ñu tegee ceeb bi nii yow yaay xool ba xam ndax sa tànk ngay dugal wala sa loxo boo dugalee sa tànk di nga xam fan nga koy dugal boo dugalee sa loxo di nga xam fan nga koy dugal kon am na loo xamante ni yàlla duñu ko defal nag li mu war a defal nañu ko ba pare li ci des ñun ñoo koy mottali noonu la demee. ci yàlla nañu yàlla may une bonne gouvernance ak une bonne justice foofu la ñuy duggee ci li nga xamante ne mooy journée le 18 bi ñu gis ne yaa ngi ci am ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor lan mooy choix du combat bi. waaw mais choix combat bi moom mooy woo nañ ma promoteur bi soxla na combat bi et puis xam nga man moom comme li may wax rek làmb moom du biir day xew a te mbër la rek comme que làmb moom moo ñu tax a jóg te moom la ñu opté dañuy bëre rek xam nga parce que tamit àdduna dara yàggul xam nga dañ ciy nekk après bu jeexee nga nekk ci leneen war naa ko jël ko. ok mu nekk ba pare jàmbaar la champion la bëf li ñuy seet ci mbër yëpp boo xoolee mi ngi ci moom waaw vraiment li ko war a topp mi ngi koy topp ni mu war a mel ci làmb moom mi ngi ko mel ci làmb jàmbaar la daal. Aïcha mu nekk adversaire boo xamante ni depuis combat bi taxaw moom lañ ne moom mooy favori mooy dundee. ah waaye man loolu yàgg naa koo dégg de waaw loolu yàgg naa koo dégg waaw mais bëf man moom amu problème yooyu problème mu favori ñàkk favori mu amu ko man xam nga lan laa xam maam li may wax rek sport la bu jotee li nga war a def yow def ko boo ñëwee dañu xam ne yow benn ñàkk jom nekkul ci yow kese am na loo xamante ni nag du moom moo ko yor du man maa ko yor du ko mu yaakaar moo ko yor du ko ma yaakaar moo ko yor yàlla moom moo ko yor pare na décision suñu borom yi mais sa jom sa fulla sa fayda lañ la fayee boo ñëwee def ko point ci loolu laa nekk waaw man moom favori nañ ko jox ko nañ ko jox garaawul amul problème déedéet maa ngi koy gérer amul benn problème li ma war a nekk maa ngi ci. mais parce que nee nañ dafa nekk ci yoonam nekk ci yoonu làmb moom aussi ñu gis seen shooting bi mu ne la doomu téye man damay dem te bu jour ba di nga ko xam. ah waaw man it wax naa ko nee naa ko xam man moom wax dëgg yàlla làmb ñaanu ma ci yàlla téye kenn parce que tamit xam nga ñun ñëpp ay mbër lañ te dafa am loo xamante ni moom mooy suñu objectif làmb dafa metti bëri dafa metti ku ci nekk ku nekk rek war nga ko yëg war nga ci maanaam war nga ci teel a tedd ba teel koo bàyyi sax parce que làmb dafa metti xam nga ku nekk ci làmb rek dama lay ñaanal suñu borom defal la jàmm sàmm la aar la te li ngay wut ci làmb même bu dul ci làmb yal na la ci yàlla gaaw a génn yal na nga am loo xamante ne nii yaakaar nga ko maanaam téye nga ko ba gaaw a génn sax ci làmb parce que làmb dafa metti xam nga li may wax rek ndam moom yàlla moo ko yor mais le 18 non jom beeg fullu beeg fayda bi moom dañ koy indi incha allah ci kàttanu yàlla waaw te dina xam ba xam ndax dañ koy téye wala duñ ko téye waaw kay ñaanu ñu yàlla téye ko nag bu ci jógee it yàlla na ko yàlla defal jàmm rek muy kii mais le 18 yàlla baax na waaw. déedéet duñ ko déedéet parce que le 18 petit démb gis naa seen shooting yi. macha allah donc le 18 dafa war a tàng parce que yow da nga war a ñëwaat ak beneen ñëwin ñu gis ne supporter aussi da nga leen ameel bor ñu ne est-ce que di nga ko fay ci làmb ji. waxuma la fay wis laa leen di defal wis déggoo li ma la wax xanaa moom day toll benn moment boo xamante ne da ngay xam ne yow dafa jot quoi waaw dafa jot dañoo war a ñam ñun parce que liñ des ci làmb bareetul bu dee dëgg mooy dëgg waaw mais war na am nuñ ci génne ñëw ma pour daanu de damaa ñëw pour daan incha allah ci kàttanu yàlla soobee yàlla. mais est-ce que xam nga bëre Siteu bu Ngor. non xam ko amul njariñ xam bëre Siteu bu Ngor non amul njariñ li am njariñ moom mooy man ma xam li may indi dal la loolu rek moo ci am njariñ du leneen moom li muy kii bëree mag xeexam ak lépp du ma intéressé leneen di des yëpp ci biir làmb du ma intéressé man li ma indi chaque jour ci làmb loolu boo ma xoolee bu baax a baax da nga xam ni kii maanaam objectif ma ko fi indi bu ñëwee loolu lay viser loolu lay def lu ko ci yàlla jox mu dem. ñu gis ne fi nga teg combat bi dafa yomb trop parce que Siteu bu ñëwee boo bëggee dina la xeexloo boo bañee dina la xeex. non bu boobaa moom bu fekkee ne xeex la bëgg bëf dafay xeex parce que làmb la ñuy def bëre dóor. bëre dóor la ñuy def man kenn du ma gunge fu ma dem man kese maa dem waaw Ndar laa juddoo Pikine laa yaroo ginnaaw raay laa yaroo noonu la demee maa xeex ba maar de taali. kon
kon daal xeex moom kenn waxatu du ci yooyu ay xeex ak yooyu du ci xeex du ci bëre barki yàlla billaay wallaay watalaay fu lamb ji jeexee du ci ak lu mën a am ci làmb ji nee naa la daan ak daanu loolu yàlla moo ko yor man du ci xeex laay ragale du ci bëre laay ragale parce que xam naa ne bu dee xeex la mën naa ko bu dee bëre la mën naa ko li des na dañ koy bàyyi ak yàlla waaw parce que bëre reenu ñàmbi la kenn xamul fu muy demee dafa yomb loolu moom champion dañ ko nangu reenu ñàmbi la kenn xamul fu muy demee dafa yomb mais lu ci yomb da nga am mbër yow te le 18 soreetul boy le 18 incha waaw baax na kon comme nga nee nga le 18 soreetul kay nañ bàyyi ba le 18 rek incha allah ci gàttanu yàlla séance d'entraînement yàgg non ñu ngi ci kaw man comme li may wax rek man benn yoon lay entraîné par jour waaw benn yoon lay entraîné par jour dama koy def ba mu saf man laa man naar man benn yoon lay entraîné par jour waaw récupéré nag bu baax a baax waaw après li si des moom ça va. mystiquement. luy loolu. sangu gaalaaj waroo ma koo laaj sax wax dëgg yàlla naar ngay waxal de loolu ay affaire musique moom wax dëgg yàlla waroo ma koo laaj man mi maa ngi ci got rek. maa ngi si got. changement am na ci diggante bi gis nañ ne da ngaa yokk maas combat bi daal moom la jaral. déggoo li ma la wax xanaa damaa war a ñam man damaa war a ñam waaw xam naa fi ma jëm de incha allah ci kàttanu yàlla. parce que combat bi moo bëri ay enjeu. non déggoo combat bi maanaam foog mu am enjeu parce que dafa am ci lu mu jógee man dafa am ci lu ma jógee xam nga li ma lay sa ba pare man ci li mu jógee dafa am lu tax mu metti ma quoi loolu lu ma gardé la. waaw loolu lu ma gardé dafa am lu tax mu metti ma du jël bi ma ci am dóor mu daanu bi ma ci am wala affaire yooyu du loolu moom moo tax mu metti ma quoi xam nga li ma am na loo xamante ni dafa ma cee metti peut-être mën na am après combat bi dañ ci gën a yaatal quoi xam nga li ma lay sa mais man xam naa ni maanaam comme li ma wax rek ñun làmb dafa am tuuti lu mu ñu war a fay lu mu gàtt parce que nag am na lu ñu def ci làmb quoi am na lu ñu def ci làmb dafa am tuuti lu mu ñu war a fay te loolu dañ koy jëli ji xam nañ ni def ba jëli ko incha allah. li tax mu nekk sa diggante ak Liss Maître li nekk Pikine ak Diamaguène. non man nekkuma ci loolu man nekkuma ci ay Pikine ak ay Guédiawaye ak ay kii ak non nekkuma ci loolu parce que xam nga man li may wax rek chaque jour man mbër yëpp dafa am benn affaire boo xamante ni moom laay doxee moom mooy man mbër laa su ma mbër bu ma gis bu nekk ak foo mën a ne je te respecte dama lay jox cër li nga moom dama la koy jox ba mu mat sëkk parce que tey jii luñ la wax lu nekk rek. man lañ ko wax luñ ma wax lu nekk rek dama jàpp ni yow lañ ko wax man aw ma ay fii ay Guédiawaye ak ay Pikine ak ay ci ak affaire yooyu non xam nga parce que boo xoolee sax tension bi li tax muy parfois tension yooyu di am affaire yooyu yi ñu gëm genre affaire yooyu moom moo tax parce que te ku nekk war nga bàyyi xel ni maanaam man maa ngi nii Pikine laa nekkoon Pikine laa dëkkoon xam nga li ma lay sa nekk fa sama lépp fa laa ko defee ma ñëw toxu si Guédiawaye mais ku ma waxoon ni fii laay toxu du ma ko gëm moo ni fii laay dëkk si du ma ko gëm benn am na yeneen mbër yoo xamante ne nii fa ñu takkee seen ngemb dëkkatuñ fa ku leen waxoon ne dañuy toxu duñ ko gëm kon chaque jour rek am na benn rafetal am na benn kii boo xamante ni dafa war a dox parce que ku xamul sa suba lan la chaque jour rek war nga sóoraale say kàddu war nga sóoraale lu bare xamal mu lay sa tey ji am na loo xamante ni su ma ko doon wax tey ji ci gàddaay peut-être mën na am du ma fi dëkk wala du ma fi xaj su ma fi ñëwee du ma fi xaj te xaw ma fan la xam nga nekkuma foofu nekkuma ci kiiwu mbër yooyu geeru mbër yooyu non. code bi décodé ko. non code bi dañ ko décodé après incha allah ci kattanu yàlla. non pas dama diggante ak Liss de non waaw défaite bi quoi waaw parce que xam nga parfois da ngay calculer nii mu ñëwee nee waaw waaw da ngay calculer fii mu ñëwee feneen foofu du looy ñàkk bañ a bàyyi xel waaye xam nga ni bu ñëwee bu nekk rek après xam nga nan nga koy gérer quoi waaw. noonu la dem. ok ba tey rek ñu ñëw ci ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor comme te wax nga ci waajtaay et tout lan nga koy yóbbante. Siteu bu Ngor non moom li ma ko yóbbante xam na ko na waaj bu baax rek gën a yokk doole na gën a yokk doyuma lan mooy Maroc ay Maroc ak ay géej Maroc yi fii mooy Maroc waaw foofu volume rek moo fa amul leneen. na yokk daal na yokk xam ne ci kawam laa jëm damay ñëw bu bëggee damay ñëw bu bañee damay ñëw. mu taxaw nga fekk ko fa. déggoo bu bëggee damay ñëw bu bañee damay ñëw.
xaar combat bu gaaw. combat bu gaaw non kon day neex dañuy cons le 18 la février waaw daa war a neex daa war a am xeex am bëre noonu la demee daa war a am xeex am bëre. ayca lan lañ mën a xaar ci côté mobilisation comme te léegi borom ñaari dëkk yi. waaw ñu ngi ci kawam gaa yaa ngi ci kawam ñu ngi def lu ñu mën xam nga di woo ñi nga xamante ni nii bof mën nañ ci jàpp ñëpp ñu ñëw jàpp si parce que man comme li may wax rek man dama jàpp ni maanaam làmb tool na foo xamante ni ku ci ñeme ku nekk rek dañ laa dee xam nga te peut-être mën naa am liñ ci soxla yëpp mënuñu koo am mais lu mu gàtt mën nañu am xaaj bi waaw képp koo xamante ni yëg nga ci sa bopp rek maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si xam nga waaw combat bi nag dafa am koo xamante ni nii moo ko moom Ibba suma gaayan la Chéri Mayram moom combat bi xam nga waaw di ko woo moo gaa yëpp bàyyiwuma kenn maa ngi leen di woo waa Arlem yëpp di woo waa Gàddaay yëpp Géejawaay bi yëpp di woo waa Pikine rawatina waa Ginnaaw Raay di nuyu bu baax a baax waa xam sa cosaan suma waaye kër waaw di nuyu Sokh bu baax a baax parce que mi ngi jàpp ci affaire yi très bien mi ngi jàpp affaire yi bu baax a baax surtout xam nga loolu dafa maanaam nekkul loo xamante ni foofu dama fay xaw a taxaw tuuti sax nekkul loo xamante ni lu ndaw la ci man quoi lu ngand ci man la ma dem ba Sokh di jël alalam di ko def ci man lu ngand la ci man parce que peut-être mën naa am sama digganteeg moom liggéey naa ko sama digganteeg moom te nit ku nekk maanaam nit rek mooy fàttaliku démb xam nga nit ku baax la maa ngi koy ñaanal yàlla li des ci carrière am yàlla na suñu borom gën a taxaw gën ko jàppale moom ak mbëru xam sa cosaan yëpp ñëpp xam nga maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di woo ñëpp di woo waa Ndar xam nga di woo waa Waalo Richard Toll rawatina waa Ariwele maa ngi leen di woo waa Témey Mbaan xam nga bàyyiwuma fenn Fuuta Cago ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi ñu ñëw jàpp ci xam nga di woo suma mbokku naar yëpp waaw may woo suma mbokku naar yëpp di woo waa Mauritanie surtout xam nga di woo waa Grand Place fi ma fekk nii waaw fa xam nga man awma jëmukaay fii laa mooy sama jëmukaay su ma xëyee fii laa ñëw toog jàpp sama self di bolot nekk samay affaire boobu benn heure bi ma dem sama kër ñibbi xam nga maa leen di woo xam nga di woo Drogba suma meeru koñ yi femme yi nekk sama koñ yëpp maa leen di baalu ak xam nga sama dëkkandoo yi ñi ma dëkkal ñi ma bokkal kër ñëpp maa leen di baalu ak ñoom it xam nga parce que tamit làmb dafa xaw metti xam nga waaw maire yi nekk sama koñ maa ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen nuyu bu baax a baax di leen wax ne leen combat bi seen combat na ngeen si jàpp bu baax a baax ñoom naaw ak ñëpp tout waaw gang boobu gangu maire yooyu ñoom fësa ñoom ñëpp maa leen di siyaar bu baax a baax Penda Ndiaye maa ngi koy siyaar di ko bëggee sama jigéen bu baax la sincèrement parler mi ngi jàpp moom it ci affaire yi bu baax a baax ñoom Alou xam nga Boy Fa Leuz xam nga menuisier yi sama koñ fii gaa yëpp daal ñoom Abou xam nga Jili gaa yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax Ahmed Espagne su ma rax la maa ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci xam nga di woo Titi suma Gambien bi nekk Angleterre maa ngi koy woo moom it mu ñëw jàpp ci affaire yi bu baax a baax xam nga di woo Papa Ndiaye borom États-Unis maa ngi koy woo moom it mu jàpp ci affaire yi bu baax a baax en tout cas képp koo xamante ne ni maanaam yaa ngi bëggee Naaru Sogas waaw di ko di am loo yëg ci Naaru Sogas maa ngi lay wax nga jàpp ci affaire yi bu baax a baax parce que lamb ji dama ko soxla di leen siyaar yéen tamit bu baax a baax xam nga yàlla def ba mu doon ay télé yu ñu wala ngeen bokk si ñu gën a suivre ci àdduna xam nga affaire yi moom comme ni ñu koy waxee rek ñun ñëpp ñoo ko bokk xam nga yàlla def jàmm defal Sénégal jàmm et puis di wax 2024 yal na yàlla changé li fi nekk te li nga xamante ni moom lañ bëgg yal na ko fi suñu borom teg li nekk sama xol man nekk sama xol moom mooy famille Ousmane Sonko yal nañ nekk ci bopp réew mi yal na ko yàlla def ci barki alquranul karim yal na yàlla def loolu ndax gëm naa ni buñ ko defee rek dootuñu soxlaati dem fenn waaw incha allah ci kàttanu yàlla. fi nekkul Ousmane Sonko moo tax tuddoo autorité Guédiawaye. non man nag je suis toujours comme ça man dërëm ak ñaar dërëm laa yemale jàpp ak ñàkk jàpp laa yemale xaaruma nit ci loolu man suma foi laay topp ma leneen. billaahi wallaahi watalaay bu ma nekkoon nit koo xamante ni nii nitu ku bëgg ay affaire u àdduna la yi fa ma bëgg jot dama fay jotee mais nekkuma foofu
man sama foi laa yor sama gëm-gëm te sama gëm-gëm dama koy wax waaw ku ci mën a jàpp mu jàpp ku ci mënul jàppit maa ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm sàmm la aar la ci barki Seydina Muhammad mais Ousmane Sonko moo nekk fii loolu la yàlla dogal asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aïcha loolu laa leen indiloon tey ak ki nga xamante ni mooy champion bu mag bi di Narou Sogas nee naa leen dafa bokk ci làmb donc c'est normal ni mu waxee tey mu waxee ko si foo dañ ñëwaat ci làmb nit ñi dañ koy bàyyi xel ak lu làmb dañ koy bàyyi xel waaye mu war a dajee ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor moom tamit di xale boo xam ne espoir la ci làmb Petit Production moo ñu woo le 18 février fi la nga xam ne mooy arène nationale foofu laay jaaree rek di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom ubbi leen may leen liberté di ko ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seeni sago mais noonu laa koy ñaanalee suñu wéy dawlu yi di leen ñaanal yàlla xaaree leen aljana te yërëm leen maa ngi kontaan ni ñëpp di bëgg ñëpp di leen wax prochaine dama kii Petit maa ngi koy nuyu bu baax a baax vraiment gentleman la Petit gentleman la maanaam promoteur bu baax la beneen business moom mooy di ñaan kii lu mu tudd sponsor yi mais jàppale leen booy promoteurs yi jàppale leen booy promoteurs yi xam nga waaw gouvernement bi tamit nañ jàppale booy promoteurs yi pour sponsor yi ñëw jàppale leen bu ñu xool ay affaires yu mag ak ay affaires yu ndaw xam nga li mooy nañ jàppale booy ñu ñëw ñoom it xam nga ñu am fitu làmb ji parce que làmb ñi ci nekk di dund dañoo bari xam nga te dañoo bëgg ñi ci nekk di dund dañoo bari mais nit looy def di ci perte nga defaat perte wax dëgg yàlla après da ngay bàyyi xam nga waruñu yegg foofu daal dañoo war a xool maanaam vraiment chaque jour affaire yi dafa war a gën a yokk maanaam tey jii Petit war na am keneen ku mu may fit mais loolu pour mu am mooy foog sponsor yi jàpp ci nañ si jàpp comme li may wax rek bu dee ndox mu ñuy naan la ñun ñoo koy naan bu dee boisson bu ñuy naan la ñun ñoo koy naan bu dee ligne téléphonique yi ñun ñooy téléphoné lépp sénégalais yi ñoo koy def mais tamit nañu am lu ñu delloowaat tuuti ci kii bi quoi salaamaaleykum wa rahmatullah. Aïcha mi ngi noonu lañ ko déggandoowee tamit moo fi nekk comme te lamb c'est la sport national c'est le sport national donc nañ ñu jàppale ñun ñi nga xamante ni ñooy axlu lamb bëgg lamb topp rek ak choix moo ñu ciy dugal mais du dara donc ñi nga xam ne ñoo ciy dugg di ci dugal seen weccet ñi nga xam ne ñoo ciy dugg di ci dugal seen xaalis boole koog di jàppale xale yi nga xamante ne bëgguñu lu dul teral seen waajur appi avancé donc nañ ñëw jàppale sponsor yi nañ ñëw jàppale promoteurs yu ndaw yi ñoom tamit ñu dem ci kanam ko defee yeneen promoteurs yi nga xamante ni bëgg nañ nekk ay promoteurs mën a ñëw noonu laa leen di kontaanee di leen jox dig daje.